الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن والصفات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والصفات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب صدق الله العظيم. ما شاء الله saar boo xam ne bii jullit bi ñoo koy bàyyi xel ndax gis nga boo xam ne du jaas waaw yaa arab bu ko war nga ne sappan sappan ñëpp dañuy ñëw cindi yeeg nit ñeeg bàyyi ma yeeg ñëpp def ay rang malaay nit ñi ñoo nekk ci digg bi jinne yi wër leen malaayka yi kenn amul yow ma yegg ma yaqulu insaan ayna al-mafar bis bi nit ki di xool fu muy rawee ana fu may rawee kallaa laa wazar ilaa rabbika parce que boo xam ne bu jar a ñëw buy jar a xaar waaw yaa rabbuka wal malaku saffan saffa ba ji ay yawma si jahannam kon saaroo la woo xam ne day fàttali az-zakiraat say jàjj yi yooyu yëpp muy bis boo xam ne daal ku jullit war nga ko bàyyi xel bu nekkee sa xel yu bare bare dana la dimbali ngay fuglu suñu borom ba yu bare bare doo ko def waaye ku jàpp ne da ngay def loola neex woy rek gis nga ñëw ci kanam bu ko dul fàttali ko loola neex defal waaw sëñ Saar lay di wax guddi bu njëkk ci bàmmeel ku ko dul fàttali ko loola neex defal waaye dañ ñëw waaw jërëjëf macha allah kon bayam ni dañ koy doora ci tout temps yi ak mag ñeetal mooy séddoo partage nit ki day fexe li mu am moo di ko bokk ñi nga xam ni ñooy bokk jullitam yéen ndaw ñi nag loolu dañu ko war a tàmbali fi ngeen nekkee daw boo jàngi sax bu ñu la defaree benn panier ni ci sa saak boo demee ki ngay àndal du ñàkk say classe ñoo xam ne bii say morom lañu bu ngeen génnee bay def pause war ngaa mën a yëgg sa panier mu dagg ci jox ko loolu boo ko tàmmee ba tàmm ko day doon loo xam bii day andi nit ki tuyaaba mooy tax boo demee ba mag loo am di ko mën a bokk ñi ci loolu da lay joxe day yokk wërsëg te day doon loo xam ni ab jiw dafa war a tàmm kon loolu nañu ko bàyyi xel leneen lee tam lu jar a moytu mooy di lekk ci kanam maanaam dem ca café ba di jël fa brioche toogal foofu ba lekk ba noppi soo génn dañuy aay ci islam da du bokk ci dafa bokk ci mbañu mus lekk ci marché wala lekk ci barab yoo xam ne nit ñaa ngi lay gis wala yor brioche di lekk ñi di dem fu ngeen xoolee tubaab yi fii dañ ko def de c'est rare que néew na sax nga gis ab tubaab boo xam ne day lekk ci kanam nit ñi déedéet fu ñuy lekk rek barab la boo xam ne lekkukaay la bu ñu nappee génn loolu islam moo ko njëkk aay day am yoo xam ne bii jëlul dafa rafetul sax ci bis kon dinañ ko tàmm bu baax a baax bu ngeen di jëfandikoo toog leen bu ngeen di jëfandikoo suñu noppee ñëw ci mbooloo beneen bi nga xam ne fekkoon ibaada da doon nañ ko wax muy julli nga xam ne moom bis bu nekk ci njàng ngay nekk te dimanche jàll ñu wax ni nit ki bu fekkente ni jàngu taay ba ay loxoom ak bëti woom taqale ko suuf wërta wàccaat foofu la ci indi tey mooy yéen ñi topp ci ginnaaw day am ñoo xam ne bi xëy na danañ wax subhanallah waaye yow mi ko wax subhanallah da nga bàyyi xel ni imam bi bu wàccatul ni ma ko wax ne wërta wàccaat taay boo ko say teqali ko say loxo ak say bëti wërta wàccaat léegi bul fa nekk naa ko subhanallah subhanallah ba mu jàng faatee ak saa rukoon ndax boo ko defee bu fekkee rukoon la ba noppi ba sigi ci rukoon yow moom ab rakk da lay war kon boo ko ne subhanallah mu xam ne moom wërta wàccaat dama topp mu desaat ñi nga xam ñu ngi ci sàpp si waaye xamuñ lu xew yow boo nekkee ci sàppay ñu ne sàppal sa imam xamoo lan la yàqu néewuñu la nga topp ñi naa subhanallah yow imam lañ la royloo toppal imam loolu day jar di bàyyi xel ndax da ngaa war a topp ñi subhanallah wala imam yow toppal sa imam boo xamul lu xew soo xamee lu xew nag man ngaa ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy sàppal def nañu def te bu leen toog nag naa ko subhanallah ba imam jàng fa faatiya ak saar baro ko ba sigi ci bu ko bu boobaa yéen di ngeen fa am ñaari bor ndax bu boobaa da ngeen maanaam war a fay li nga xam ne ab rakkab lëm na te loolu ku ne def kon di jéem a bàyyi xel yëf yi di ko seetantal lu am solo bismillah laaj bu am solo
mu ni imaam bi bu fekkee dafa julli ñeenti rakk comme tisbaar war a dolli juróomeelu rakka ñu koy sàbbaa ndax kon maamoom yi nga xam ne wax nañ ni ñoom dañu war a topp imaam bi dañ koy war a topp wala déet foofu kenn waru ko topp imaam bu jóg di yokk ak juróomeel benn maamoom waru ko topp kenn waru ko caa topp dafa def ci boo demee ci jawharu nafis wala laxdari képp koo xam ne bàyyi nga la nga maanaam dem toppi imaam te war na toog bu boobaa la nga def yàpp na sa julli day yàpp kon imaam buy andi juróomeel kenn waru ko caa topp ay imaam buy andi juróomeel kenn waru ko ci topp jërëjëf ci détails bu ndaw yooyu nga xam ni bu ñu waxee ni imaam yow amaamoom bi da ngay topp imaam mooy julli goo xam bi comme lu mel nii waaye bu ñu nee ba ci juróomeelu rakka ba moom ñëpp dañu war a toog bàyyi ko moom bu kër-këree ba waay bu boobaa bu ñëwee ñu sëlmal ngeen sëlmal wala bu sëlmal yéen ngeen sëlmal bu boobaa juróomeel moom ak yokk kenn ci topp kenn. Assalamualaikum. Oggi parliamo di condividere quando abbiamo qualcosa con le altre persone. Come ad esempio quando siamo a scuola e abbiamo magari un panino o una merenda e il nostro compagno non ce l'ha. Quindi quando ce l'abbiamo o quel panino possiamo tagliare un pezzo e darlo a lui per aiutarlo a mangiare a casa lui. O anche quando siamo in giro con i nostri amici e compriamo da mangiare, magari lui non c'ha i soldi, possiamo comprarli noi senza richiedere indietro. Poi anche quando compriamo da mangiare cerchiamo di stare lì nel posto dove abbiamo comprato per mangiarlo senza andare in giro e a mangiarlo, perché è una bella cosa. Assalamu alaikum. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن